أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi sunu mbokk ñu bokk ak liggéey bi ci daara ji ñu gën a ràññee ci daara nuuru daarayni ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ku ci nekk it ñu ngi koy jox wàccuwaayam di profito it ci suñum nuyoo di ko tàmbale ci jëwriñ ju tedd ñu bokk ak liggéey bi fas yéene ñëw ak yéen ngir xamalante lenn ci xasday sëriñ bi waaye xasda guñ fas yéene fàttalante ñu ngi ko gën a ràññee ci xasida inni uqaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mu torra mu bokk it ci xasida yi nga xam ne bi ko sëriñ bi di taalif muñ ci tukkib géej gi ndax xasida gi moom bi mu koy taalif fekk na ko it muy jànkoonteel ay coono yu méttee métti ci digganteem ak noon yi ndax it day xasida tontu goo xam ne da koy jëmale ci ñoom noon yi di leen xamal bëgg-bëggam lim bëgg ak li mu bañ waaye it ba tey day xasida pas-pas muy aqida yooyu yëpp mën nañ ko ci jànge mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim inni uqaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mu torra man cheikhul xadim dinaa waqanteeg nasaraan si ci seen suuf sii ñu nekk kon lu muy firndeel rek mooy bi mu koy taalif ak di wax ak ñoom mu ngi ci seen suuf ñoom nasaraan si mu ngi nekk ak ñoom di leen xamal ni nag tey dinaa wàqante ak yéen ci seen suuf sii ndax man kat fii moom ku ñu tumuranke loola waaye lépp rek maa ngi wéeru ci yàlla mi nga xam ne mooy sama buur mooy sama borom kon liñ ci jàngee it mooy nekk gum nekk ak ñoom di matal mission mu ngi leen xamal ni yàlla rek la yaakaar te mooy wéeruwaayam moo tax mu ne inni uqaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutorra lum ci teg tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi na leen wér péng ni man kat jaamub yàlla laa di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu it na leen wér péng comme nu mu ñëwee ci yaa jumlatan kon daanaka loolu it ab tawkiit la war rek ci xasida gii ndax day xasida tontu kon mu ngi leen xamal ni yéen nasaraan si kat na leen wér péng ni man jaamub yàlla laa di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu ngi leen di xamal ni man maay abdullahi wa xadimu rasul moo tax mu ne tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa innani ma ziltu za tabarru'i min kulli man bil kufri za tajarru'i naka man cheikhul xadim duma deñ di set wecc ci képp koo xam ne sax nga ci ak kéeféer kon liñ ci jàngee it ba tey mooy sëriñ bi lépp loo xam ne bokkul ak lislaam lépp loo xam ne dafa jëm ci kéeféer amul ak moom benn affaire moo tax mu ne man dama set wecc ci lépp loo xam ne mbirum kéeféer la ak képp koo xam ne sax nga ci ak kéeféer
kon liñ ci jàngeet ba tey mooy nekk gum nekk ak ñoom ci juróom-ñaari at ak lu teg muñ ci mission mosuleen soxlaal dara lu dul ñoom noon yi ñooy soxla ci moom mu del di wax ni wala udaahinu zawit tanassuri insa aman yamunnu bi tabashuri déet may nooyal sama kàddu jëmale ko ci yéen nasaraan si wax ji may wax nekkul wax joo xam ne dama koy raay raayal déedéet ndéem soob na yàlla mi nga xam ne mooy ñaax jaamam ci mu am gis-gisu lépp loo xam ne lu baax la mu di ci jànge ndéem soob na yàlla muy suñu boroom wax jii may wax nag nekkut wax ju may nooyal di ko jëmale ci yéen nasaraan si waaye it mooy lu mu leen waxoon rek ci asiiru xuruuru wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu xuruuru ne iblis mi nga xam ne wor na mbindeef yi moom kat wor na leen ñoom nasaraan si te it ñu njort ni amaana li nga xam ne moom lañ jàpp njort lu baax la fekki ni it li ñuy njort yépp da leen yóbbee ci ak waru moo tax mu ne wala udaahinu zawit tanassuri insa aman yamun di bi tabassuri mu del di wax ne subhanahu rabban ilayhi altaji wa minhu tafrija kurubi artaji yàlla muy suñu boroom maa ngi tudd ak sellam maa ngi wéeru ci moom wàkkirlu ci moom yàlla muy sama boroom te it maa ngi yaakaar ci moom yàlla mu wuññal ma sama njàqare kon mu ngi leen di xamal ni wéeruwaayam mooy suñu boroom wala su arju wala axsha shiwa maliki li annahu jàll yu'nini wa yunjuni yaakaaruma ragaluma ku dul sama boroom ndax moom kat moo may musal moo may woomal moo tax mu xamal leen ni yàlla kat buur la woo xam ne maa ngi tudd ak sellam te ci moom laa wéeru te maa ngi yaakaar mu wuññal ma sama njàqare akrim bihi rabban yaquudu ma yurit minal muna liman minal xalqi yurit tudd naa ak sellam moom yàlla mi nga xam ne buur la te it mooy wommat lu ko neex ci xéewal jëmale ko ci jaamam bu ko neex kon mën nañ cee jànge ni moom kat kéemaan la ci kéemaanu yàlla yi ndax yàlla xool li ko neex def ko moom Seexul Xadim loolu mën nañ ko ci jànge ndax bayit bi it da ko tàmbalee a taajub mooy yéem ci kéemtaanuk suñu boroom moo tax mu ne tudd naa ak teraangam yéem naa ak teraangam ndax moom kat buur la woo xam ne dana wommat li ko neex ci xéewal jëmale ko ci jàmm bu ko neex shakartuhu wala azalu askuru wa bi fuaadi wa lisaani ashkuru sant naa ko te duma deñ di ko sant ci sama xol ci sama làmmiñ waaye sant goo xam ne day ànd ak tudd maa ngi sant sama boroom du ma deñ nag di ko sant goo xam ne dama koy tudd ci sama xol ak ci sama làmmiñ di leen bàyyiloo xel ni xasida gi mi ngi koy bind mi ngi jànkonteel ay coono yu metti nekk ci liggéeyam di ko wéyal waaye sëriñ bi moom lim ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manaftu warida fa sabru yow sunu boroom
soo ma joxee ma sant waaye it boo ma xañee it damay muñ waaye tekki ak di la gërëm abuduhu bi diinihil islaami muwaqidan lahu maa istislaami dinaa ko jaamu moom yàlla jaarale ko ci diine islaam bi nga xam ne moom lañu tànnal di aji wéetal ko moom suñu boroom ànd ak lépp loo xam ne sarti islaam la ma di ci dox ndax ni mu ko waxee woon rek diini ilal jannati islaamu wa huwa ala diina siwaahu wa za nasun min allahi diine buy jëmale doomu aadama bu mu mën a doon àjjana mooy islaam diine bu dul islaam moom ak test la fa yàlla moo tax mu ne abuduhu danaa ko jaamu bi diinihil islaami ci yoonu diine islaam muwaxidan lahu maa istislaami waaye di wéetal sama boroom ci yoonu islaam wal tashhadu liya bi qawliya maa yaman jamia al aalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw qaatina kon sëriñ bi da leen seedaloo kon mu ngi leen di xamal ni ñoom noon yi muy nasaraan si na ngeen seede wax jii may wax man Seexul Xaddim yéen nasaraan si ak mboole mbindeef yi yàlla mii di sama boroom ci lu feeñ ak ci lu nëbb ak fépp fu mu mën a ne ci sama yoonu tukki walla it ci sama dëkk xam leen ni mooy sama boroom fu ma mën a nekk it ci ay ndigalam laa ne di watandi ko ay tereem kon lii it mu ngi leen koy seedeloo mu ngi leen di xamal ni nekk gu ma nekk it ànd ak yéen da ngeen ma seedeel ni wax ji ma leen di wax nii da ngeen ma ko seedeel mooy yéen nasaraan si ak mboolem mbindeef yi yàlla mooy sama borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ fépp fu mën a nekk mooy sama borom ci sama yoonu tukki walla sama dëkkuwaay lépp yàlla mu dellu di leen xamal ni wal Mustafa wasilati ilayhi sala bi taslimin ala alayhi sama wasila nag kon maa ngi leen di bàyyiloo xel ni ba tey mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak kawe moo tax ma eggali bayit bi alihi wa sahbihi wa jaadali bi kawnihi liya wa suuli qaadali loolu it suñu boroom tasaare ko ci ay njoñam ak ay saxaabaam di ñaan it yàlla suñu boroom tabel ma ci sama nekk wommatal ma lépp li nga xam ne maa ngi ko koy ñaan ak dik ko laaj kon xasida gi it fii la yam waaye mu ngi leen di xamal ni ba tey da ngeen ma seedeel ni wax ji ma leen di wax da ngeen ma ci seedeel ni yàlla mooy sama borom fépp fu mën a nekk ci sama tukki ak ci sama dëkkuwaay ngeen seedeel ma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila yàlla na ko yàlla dolli ak kawe ab xéewal suñu borom tasaare ko ci ay njoñam ak ay saxaabam di ñaan yàlla it mu tabeel ma ci nekk gu ma ko nekkal te wommatal ma lépp loo xam ne maa ngi ko koy laaj ndax it comme ni mu ko waxee rek wasilati li maliki rafi muhammadil xayr wara safi ndax it bari na ci xasida yi kon daanaka it xasida gi fii la yam waaye liñ ci jàngee dëgg-dëgg mooy pas-pasub sëriñ bi ak dogoom ci li nga xam ne it moom lay dox ci mission bu mu séq ak suñu borom di leen xamal ni man lii laa gërëm fii laa nekk lépp lu dul islaam dama cee set wecc kon loolu it mënees nañ ko cee jàngee kon ñu ngi tuubaat ci kàddu yi bu baax di ci jégaluwaat bu baax
lépp loo xam ne it wax nañ ko bu amee njuumte ñu xam ne jaam moo matut bu amee tawfiix ñu sante ko borom bi wa aqiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin barakatu lazi alwujud wal xidam xal wajaban lana